asalaamaaleykum mbokk internautes yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy kat ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte di liker c'est très important. ñu tàmbale ak Real de Madrid bi am dafay mujj tembo ak Rayo Vallecano de Paris si bien pour rappel moom jotul joŋante 1 but partout xosulu moom kat la kat na jaaxee. waaye ce qu'il faut souligner mooy que Dani Carvajal moom dafa écopé carton rouge et que moom dina uute seen joon bi ñu war a amal procès journée ci li nga xam ne mooy Liga bi contre Séville de Ramos de même que Eduardo Camavinga aussi du ko teewee ndax kat seen joonte bi wees amoon na carton contre Vallecano moo ak mu amal carton sur contestation kon ñaari carton yooyu bi nga ko boolee moo koy may du mën a doxal. ca Allemagne club bi nga xam ne mi ngi ci crise dëgg nag mooy Bayern amati nañ nërmeelu ek nag bi mooy ñetteel bu tegloo ginnaaw gi Lazio de Rome wala boog Bayer Leverkusen kon boo kat jaar na seen kaw 3-2 ci noonee kat ñi ngi fësal actuellement kat Bayer Leverkusen rawee na leen léegi 8 points sa classement ba ci 22 journée yi jot jongante foofee ci Allemagne waaye kii nga xam ne mooy Upamecano défenseur français boobee aussi moom kat mi ngi ciy jafe-jafe bi passé xam ngeen dafa amoon carton rouge contre le club italien bi mooy Lazio. Cette fois-ci pour cumul de carton aussi mooy tax ñu yóbbu ko Versailles et que sax boobee mooy indi plante bi ngeen mooy may boxum ñu dugal seen ñetteelu bi buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano nag bi mooy juróom-ñaari défaite yu tuxal ci saison bi ak clubam boobee di Bayern. ca Angleterre doon nañ woyale jonte ci noonee Brighton moo daan Sheffield United te juróomi bal ci dara. waaye li ngeen mën a jàpp mooy kenn mooy Andy Gray bien mooy le champion d'Afrique du jeune ivoirien boobee kon moom kat dafa amal doublé mu dugal ñaari but jàppale nag Manchester United mu daan Luton Town ñaari bal ci benn kii nga xam ne mooy Rasmus Højlund mu amal doublé kon moom aussi mi ngi wane boppam ci juróom benn match yi mujjee jonte yëpp bu ci nekk jot naa lakk caax ya waaye bu fekkee moom kat indil na leen ndam boobee jàpp leen kii nga xam ne mooy naataangoom di Luke Shaw moom dafa amee gaañu laata ko ñuy dem ca Versailles mooy que laata ñuy mitang Pep Guardiola ma ngi assumé kat ne moom moo def erreur bu mag a mag ci ndaw anglais bi mooy Cole Palmer mu de bu fekkoon jox na ko temps de jeu bi war comme ni mu ko defee ci Phil Foden ca ndorteel ya kon actuellement ma nga ca Man City di doxal waaye moom kat jotul def loolee ba tax nag kat mi ngi fësal ne kat loolee kat erreur am la mu ne nag jamono yi nga xam ne nag ma nga fa woon kon jour yi may bëgg lim kat ñoo newoon ci kanamam kon moom ma nga ca ginnaaw ku ci mën ne Bernardo Silva Riyad Mahrez wala bokk ndaw anglais bi mooy Phil Foden. waaye moom ma ngay wane boppam foofee ci Chelsea bu fekkee FC Barcelone jàpp nañ kii nga xam ne mooy Roberto De Zerbi moom kat bu fekkee kenn na mooy utu sabidu keneen ku dul moom ndax kulosam kat Barça bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi noppi nañ kat levé ko ñu xayma ko ci 10 millions d'euros ñu war ko fay waa Brighton. Sebastian Haller mu ne kat jongante bi ñu doon amal ci final bi contre Nigeria. jogante boobee nag dem na bay génn waaye kii nga xam ne mooy Konan kat moo ko wax ne kat voilà descendre ci terrain bi mu relever leen mooy challenge bi loolee moo koy may mu dugal bi nga xam ne mooy may Côte d'Ivoire ñu am seen ñetteelu étoile foofee ca République tchèque kii nga xam ne mooy ki ñaan El Hadji Diouf kon dugal na biom bi njëkk en première titularisation club am bi mooy Slavia Prague kon défenseur bu 19 ans boobee voilà mi ngi rejoindre club boobee ci mercato estival bi hivernal bi autant pour moi Mory Diaw mu arrêté à nouveau plante yi ci Ligue 1 comme ni ko fësalee mu remporter son duel face à Ludovic Blas kon moom benn spécialiste la de même que nag tàngoom biir mooy Massamba Ndiaye bi nga xam ne pour rappel en Coupe de France aussi arrêté woon na 3 arrêts décisifs contre les Messins. Mbaye Niang kat mi ngi ci forme bu mucc ayib mi ngi retrouver efficacité bi nga xam ne moom lañ ko xamee moom ma ngay ñëw ci Empoli yàggul dara ma ngay lakk caax yi jàpp leen l'international sénégalais bi dugal na ñetteelu biom ginnaaw ba mu égaliser seen joon bu ñu amal contre Fiorentina ñu tembo 1 but partout. Kalidou Koulibaly moom aussi jot na lakk caax kon ils sont vraiment des sénégalais yéen ñi ngi wane seen bopp ñu daan 3-1 bi mooy deuxième biom depuis que ba mu rejoindre le club saoudien. et que nag ñi ngi fësal ndax kenn mooy Habib Diarra dañ ko war a may chance mu ñëw doxal avec les Lions de la Teranga ku nekk nag joxe na xalaatam voilà moom mi nga xam ne voilà jegoon na lool ñu wóolu ko mu dem ci espoir bu waa
France ki nga xam ne mooy Thierry Henry wóolu ko waaye li leer ba leer mooy que ci CAN bi kat ku doon supporter lool la di safo son pays d'origine et que nag ki nga xam ne mooy Moussa Konaté ak club bam boobee voilà di Bourges Foot bu Sadio Mané ñoom kat ñu ngi enchaîné des bonnes performances ginnaaw ba ñu daanee club bi ngeen mooy Trésac 1-0 pour rappel daanoon nañ aussi club bu ci mënee Romantine kon ca classement ba actuellement kat ñu ngi ci 7e toogu bi. et que ma fàttali leen kii nga xam ne mooy Sadio Mané xamoon na ne xaritam boobee bi mu doxoon nañ ci jeux olympique bi bokk nañ tanière bi voilà amoon na jafe-jafe mu kat proposé leen ko kat ñu signeel ko kon geste boobee kat ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax de la part de Sadio Mané.